Benim bir tweet, Mari insisté, Mari insisté à ce que nous mêlions les jeunes acteurs économiques. Walfa Diri, vous savez que nous sommes tombés dans le monde. Nous avons fait des choses qui nous ont fait. Waaw loolu la yàlla dogal. Non non non. C'est l'image de Walfa Diri. Ñëpp ñi nga xamante ni ñoo fës tey ñoo feeñ tey Walfa lañu jaar départ volé atterrir bañ tàccu leen ñeneen récupéré leen amaana yàlla moo ko tuddee noonu. Léegi nag comme noonu la demee y' a des jeunes yi nga xamante ni tey ay xale lañu dañuy reyante pour am 10 000. bala ñoom 10 000 dinañ jaay 5 ba 6 dàll ci kaw loolu ñu ngi sol lu baax ñu ngi xeeñ lu neex ñu ngi liggéey di jubal yor ci seen kër ak seen i waajur. May ñaan bés boobaa même bu dee 5 jeunes ñu may leen ku ci nekk 2 minutes ñu wax seen début ak ba fa ñu toll may leen publicité gratuit. Boo jëlee sànd nga jël fa 3 colobane nga jël fa 3 marché bii nga jël fa daf ci am solo trop trop parce que yéen loolu lañ leen xamee. Dëgg la ba benn. Mi ngi noonu Nassou. Projet Fimo d'art bi. Parce que comme bu ñu waxee ne mais les métiers de la main et de l' artisanat artisanat fépp donc waaye bu defee affaire Sénégal dañ koy dégg parce que tu es le chanteur du peuple. Dégg la. Donc monsieur Sow monsieur le ministre maa ngi lay wax nga am fa sa table waaye nga ñëw déglu jeunesse bi même bu dee 5 minutes nga joxe ci sa kaddu. Ak noo gisee projet bi yow Mortala Sandaga sama doom nga am naa ci yow ndogal maa ngi lay wax nga ñëw jënd table yéen waa Colobane Cheikh Fallou Colobane Met Shop képp nga xamante ni yaa ngi góorgóorlu Djili CSB venez acheter une table ngeen assister parce que vous êtes des jeunes à encourager ñu ñu war a tàccu ngeen ñu ñu war a xam ngeen ba benn donc appel boobu maa ngi koy lancé ñi nga xamante ni jege naa leen ku ci nekk nag ci nga jege na nga ko jox loxo. Mi ngi noonu ah kenn ku ci nekk rek ki nga. Non non parce que xam nga ay nit lañ yoo xamante ni gis nga aduna soo xamee ki nga doon. Xam li nga doon. Ñu jàppee la ki nga doon. Absolument. Sama téléphone bii man maa ko moom. Dëgg la. Kenn du ci toog ba ne Waly woo na ma di ma waxi soxla. Déedéet. Sant yàlla. Saa bu ma la oowee rek di nga ma rappelé boo ma boo décroché wul wala nga wuy ma ak fu mu ci nekk. Parce que xam nga li ma lay wax ci njëriñu réew mi la. Dëgg la. Wala sa njëriñ la. Wala suñu njëriñ la. Te ñoom ñëpp nag. Koo ci xar xolam bi dafa set wecc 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 ñu ngi fi tudd ñëpp laa wax nii. Dëgg la. C' est à dire ay nit la yoo xamante ni mën nañ fekkee kuy def dara nit ñuy jooy. C' est à dire ay nitu kese kese nga fi tudd nii. Tout à fait. Ay nitu kese. Tout à fait. Waaw. Tout à fait. Alors mu mel ni que ñoom dafa mel ni cër bi ñu leen jox ci événement bi. Maanaam Waly Seck mi ngi ci dégg moo leen gën a maanaam focus ci affaire bi. Ils aiment le Sénégal. Ouais. C' est à dire. gis nga nit mën nga nekk ci réew di liggéey ci réew di tedd ci réew te doo jox soxal réew mi. Dëgg la. Mais ñi ngi fi wax ak nii ñoom Badou Ndiaye c' est des opérateurs économiques. Ablaye Dieye en fait ay xobee Sénégal la ñu. Dolaay. Waaw la preuve bu Sénégal di football tukki nañu. Ñu ngi cee Sadio ñooy fayal seen bopp hôtel. ñooy def lépp. dir ay nit yóbbaale dañoo xobee Sénégal. Dëgg neexul. Waaw. mi ngi noonu. nit ku baax la. walaay moom particulièrement ñu ngi koy xaar. non moom moom table maa koy jël léegi. table maa koy jël léegi-léegi. daal table table am bokk ci woon ah dafa mel ni. maa koy jël léegi-léegi table am dugg na. maa koy jël léegi-léegi. mais keneen a ngi ci biir koo xamante ni aussi itam yàgg ngeen lool sa xarit la sa wëllëre la mu di Djili CSB. waaw c' est mon ami. c' est mon frère. Djili.
sama ndongo la mi ngi do wa bokku na ci tam aussi ñom baye ndjay hein abaram alburar baye il est à dubai actuellement mais dina ñibi ci bala samedi inshallah ni ko ñara yonu jamm bu sobe yalla maître jorg jagne avocat à la cour mom itam bokku na ci marraine yi nga xamantene wal fadjiri dañ leen tan madame daw ndey mati jigo mom itam mi ngi ci bir ak monsieur koku moy sama jumelle ñe bokku bes anniversaire ndey mati mom moy sa jumelle ñe bokku bes anniversaire mak mom wa e cool contact man d'accord na li nga wax de soirée bi wal fadjiri wal soirée wali sek la wa soirée wali sek la amul ma dem ah way tudu nga legi jor jagne amani ngone rambay diñax diñax wa adé dem ba dalé meysa jor bo xulok mom xamni garmina du dor nank mom hein mais amna loko defalon ci ay jamono amari ngone aramba mañuko mako wax mañuko amari ngone arambay eh way tiñax jor tiñax eh way tatu len lolou way s'il vous plaît ah mi ngi nonu lolou lañu way maître jorg jagne avocat à la cour donc bari nañu ha mënuma lim ñep parce que damay bañ ñu jël émission bi yamalé ko ci lolou mais dafa am leneen lo xamantene dafa nek ci biir événement bi parce que man dafa melni dama mësa dégg xam nga ñun les hommes de culture ñun animateur dañu sop dañu ñëmé geussu dafa melni man dama for ci wéwu bay que ni anniversaire papa tion le 12 mars là c'est-à-dire heure bi may waji yek sur scène day tombe ak anniversaire tion balako sek do way net net heure bi nga yek ci kaw scène bi moy anniversaire tion balako sek anniversaire papa tion ñu war ko rendre hommage ci bis inshallah mais bis bi ala daw me na ba no way dama ne si yeen dofo len sax xam ngeen li ngeen lay defu jël alors sama papa lay jara xana nak ah mom nak xamna ñu do genn kat ah mais sur bobu papa xana hein jël sa micro jël micro bi ah papa xam nga lima gëna yéem ci mbir mi moy def ni trop attention ci appelu wali aha manam appel bu mu def futti bi ci xolam deug la pour que soirée bi daf ko jël dal muy miram tout à fait waaw bo tay dama yakar ne puis nimu woyé ay natangom parce que ñoñu mën nañu wax ne ay concurrent lañu mais ay frère le jël la len ki mu ne nañu ñew mu ne itam ñi nga xamné ay dañuy jëm wala dañu nek dans l'ombre nañu fexé ñu suqali len tout à fait ci bis bu ñu ñew tok ñu woné len lolu ku ñak kañaan rek moko il a un grand cœur wow. Il a vraiment un grand cœur vraiment aussi appel bu mu def ci table djegal micro bi mune table manam dim ay table du table djegal micro bu baax lu ndaw dede parce que table bo xamné ni minimum 100 000 francs par personne 10 millions là 1 million par table donc mune mu rassemble fi tout de suite presque une vingtaine waaw té muy continuer di def promotion bobu té wali da fay ambassadeur de la mode absolument parce que nit lek nga xamné voilà lolou yalla moko may wali bu solon tay ñaari dal yu nuroowul deugal micro bu baax gaay deug la donc té lolou man damay faral di tukki di dam fune damay tok récemment dama tok Los Angeles dañuy sétane télé ba yagg wali genn di way suma wa kër yi ma nekkolon mais niñu joggé ak niñu yémo ci wali nga tekkeliko ak artiste yi nek fofu aux États-Unis parce que Los Angeles boy wax États-Unis Los Angeles benen level donc té wali amna ñom fuñ ko tek waxuma la nak fi Sénégal parce que buma né solo ñaari dalu nuroowul bu suba xat ça c'est sûr en tout cas c'est ça hein donc vous toguez wote lu mel nonu ci walu culture sénégalaise parce que
moddu buñ né modd rek nit ñi dafa né yéré la mais lepp luy xew di xew yi modd la la modd c'est ce qui se demande demande ouais donc buñ né modd rek lepp djegal micro bi tout wali bu taxawé bu togué def yenn appel yi c'est parce que vraiment ubina xolam ubina xolam def appel bi té itam ki wara def appel bi def nako waaw waaw donc yalla yalla ki wara wote wote na mi ngi dodo en tout cas mi ngi dodo il fait la fierté de vraiment tous les sénégalais comme dafa tomber ci quinzaine de la femme ya xamné tay ji ñun ko dañuy wax gannaaw suba nañ wax moy journée de la femme mais semaine bi yépp dafa nek ci quinzaine de la femme bon xamna né ci biir quinzaine de la femme bi mu tombé ak le 11 ci biir quinzaine de la femme bi ñi ngi wotam que vraiment nak digeen yu melne ñom yaayam ñom adratu wa kinne djouf ak ñom fadjallo ñom adja binte nga xamni ñom ñu nek ak des grandes dames yo xamni te nekkon nek nit ñu bax ci rew mi ñoñu dañu ak jara ak sargal ci rew mi ñu melne ci journée mel non motax mom tam dañ kay wo ci journée yoy ta ku journée bobu tam ñu ko magal ci jigen ñu gëna ko magalat ci jigen parce que du journée que de la mère mais que journée de la femme la te jigen ño xamni que vraiment nak jigen bu jor keureum rek c'est une entreprise ba jor domi melni mo machallah ak ñu melni ñoo marilo sa fay dom fatti machallah tubarkallah ka ñooñu c'est une entreprise nga yor ko bon ñoon tam bis bobu dañu ñaan yalla tam bis bobu tam ngeen magal ci jigen bu baakha baax mi ngi nonu wa aïcha ni tacc lolu comme ni mu ko waxe c'est important la femme c'est avant tout notre mère hein.